tey découvrir tey jii nag natt bu mag dal na ci kawam. parce que yoon da koo teg loxo parce que dañ ko fekk ci appartement moom ak yeneen 15 personnes. ñu nekk fa ci nekkin bu dul noonu. ba tey jii yoon da koo war a àttee. Binta mécanicienne ba njàngat nga ciy def. yéen a ko génne yéen a ko jàppaloo. déet Binta dugg ci appartement. waaw du nga man yéen a ko génne yéen a ko jàppaloo. ci naka. ci xale. déficient la doon def. tas démarreur vide huile. sambale def charbon. daaj marteau dindi kele tournevis loolu la nekkoon ngeen sob ba génne ko yéen ñi ko génne yéen a ko dugal mayul ma tey nit ku bëgg siiw mayul ma siiw. li nu jàpp influenceur du influenceur. lan mooy influenceur lis. influenceur mooy di gis lu baax wax ko gis lu bon ndëbb ko def ci lu baax loolu influenceur. yow influenceur la. man waxi dof laa démarré woon te ba tey loolu laa wax mosoo gis ma ne influenceur laa man waxi dof laay wax. waxi dof laay wax booba tey déggoo ma ne influenceur léegi àdduna léegi xale yi liggéeyatuñu da ngay gis ku yore téléphone sax iPhone sax ne influenceur la. ñoom ñëpp a nga Maroc nag ñoom ñëpp. parce que nag ñun nee waxtaan da ngay gis ku yore téléphone bu ndaw ne influenceur la. influenceur la da ngay gis ku yore téléphone bu ndaw ne influenceur la waaw. Binta yéela ko génnee ci internet yéela ko dugal ci internet tey may jàllale message na xale yi wut ci liggéey wala ñu lu ñu def man sama liggéey mooy sama waxi dof ñoom influenceur lañu jàppe si te du influenceur tey ñun li ñu nekkee baaxul ñun du ñu lekk lu leew. ah bon. billaahi wallaahi wa taalaahi ñu mën nañoo yàq nit mu jox nu xaalis mu jox ñu lekk ko mu rees du leew. dëgg la. tey ñun ku ñu ñëwee ba foog ni ñun li ñuy liggéey daa am barke wala liggéey daa am solo ñu ngi lor. waaw tey ñun ci li ñuy liggéey bu ñu kenn ñëwee li ñuy liggéey bu ñu ci kenn ñëwee parce que li ñuy liggéey xam naa ni baaxul xam naa ni li ñuy liggéey amul barke xam naa ni li ñuy liggéey yàlla bëgg ko yonente bëgg ko nitu diine yi bëgguñu ko parce que ñu mënuñoo jël taf doomu adama wax ci moom lu ñaaw may ñu 1 million ñu dundee ko suñu njaboot lekk ko nga xam ne loolu billaahi wallaahi wa taala gisoo ñun ñii ko ci dee ñun ñëpp ñii ñuy ketal ñuy ketal xoola ñun ñi dee ñëpp ñu ñuy ketal ku ci feewul ñu ketal la parce que nit ñu dundee moo baaxul li ñu nekkee nii du lu baax ndax xale yi xool leen lu ñu def da ngay xale bu yore téléphone sax ne influenceur la léegi. yow mën na trop doon ko léegi 1000 abonnés rek nga ne influenceur. li génne Binta moo ko dugal yéen a ko génne yéen ñii journaliste yéen a ko dugal. ñu waxuñ ko mu dem ci appartement tëdd ko. xaaral ma ñëw rek parce que nag bu la si sa dabee da ngay foog bu asamaan si doon taxaw sax dañ ko jàpp parce que mayul ma télé baaxul télé da lay yàq waaye télé du la defar télé da lay yàq du la defar te Binta xale la xale bu ndaw nekk jigéen yàlla suturaal ko def ko jigéen tey bu liy dalee si kawam ñun ñii am nañ droit wax ci moom parce que xaw ma ci moom lu ñaaw xaw ma ci moom lu bon mais nañu maytu télé nañu maytu réseau ñun ku ñu jàppee ba ñeenga loo xamul parce que ñun li ñuy lekk baaxul li ñu dundee baaxul suñu melokaan baaxul ñun pour ñu am xaay il faut ñu taf nit il faut ñu yàq nit pour yàlla suturaal nit pour ñu am xaay te xaalis boo lañuy jox njaboot ci la ñuy lekk gisoo ñun ñëpp bala ñoo dee dañuy ketal kon ñun lii ñu nekkee du ndam. mais siiw bi est-ce que bu ko utiliser woon ci li muy liggéey Binta mécanicienne dem ba am ci place bu mag mënu ko may dara au lieu de muy dugg ci leneen parce que siiw nit mën na ko utiliser am ci teraanga. mais boo ko utiliser di dugg ci appartement yi leneen mën na la ci fekk. xanaa xam nga siiw da indi ay folie siiw dafa am mën na laa def koo jigéen ni nga siiwee mën na laa def giwin mën na laa def sàcc parce que ni nga siiwee la siiw moom ay folieem moo tax ñun ñii siiw bu ñu kenn ñee fi ni mujjee baaxul lu ñu dugg tey day siiw ci lu ñu nekk day siiw du ñu nekkee lu baax du ñu am lu baax du ñu jëfin gu baax ñu mënuñoo yàq nit yàlla di la suturaal mënuñoo taf nit yàlla di la suturaal ala kulli àllin ñun ñi ngi dawal oto bu leen ñu ñëwee ñi ngi tabax kër gu rafet ñi ngi am suñu kër mi ngi am clim jacuzzi nga war ñu cee ñëwee bul ñu ñëwee parce que ni ñu ko amee baaxul des fois nga gis kër influenceur bu tegi tàkk wala gis oto influenceur këpp wala influenceur tab boo xam ne taram lu ko fa àq lay dundee ci àq lay ba addi tukku ci àq lay dundee kon ñun ñeeñu bu ñu kenn ñëwee ci àddina man damaa yërëm sama bopp damaa tiir suñu bopp ñun ñii parce que ni ñu nekkee baaxul
dañuy nekk yàlla bëgg ko ni mu nekk yonent yi bëgg ko parce que mënuñoo def lu bon di xëyee ci lu bon defee lu bon xoola xale yi di influenceur yi boo yoree téléphone ne influenceur nga am si abonné ne influenceur nga liggéeyatoo doo tala sangu doo tala lekk doo tala naan indi trois nga ne influenceur lan mooy influenceur mais lan mooy influenceur xale yi jàngatuñu léegi xale bi yor téléphone nga ne man lan mooy sa profession nga ne influenceur te ñooy tukki de xoola mas équipe nationale am na ñoo xam ne ay paa lañ ñu ngi ci football juddoo ci football màggee ci football mosuñoo gis barki yàlla Sadio Mané te bañ nekkee ba tey ñu ngi dund équipe nationale mun leen a yóbbu yéen fédération yi jël influenceur yëpp yóbbu leen nax lan am 6 abonnés 30 abonnés 15 abonnés influenceur lan mooy influenceur lan mooy influenceur mais Pawlish ñu wax ci benn phénomène bi xew léegi jigéen ak jigéen moo xew ci dëkk bi bëri na fi torop loo ciy wax coupé loolu nee na Binta lañ ko jàppee. wax nag ci arrestation bi nga xam ni moom la ñu jàppee Binta mécanicienne ñu koy toppee wala ñuy wax que ni dañ koy topp ci lu jëm ci wàllum lesbienne maanaam wàllum sëq wàllum jigéen ak jigéen tey jii loolu phénomène la léegi bëri na ci dëkk bi Pawlish. Issa xam nga ni dinañ jàpp ñu bari parce que bu dee loolu lañ ko jàppee leeruma. waaw bu dee affaire lesbienne lañ ko jàppee leeruma dinañ jàpp ñu bari parce que dëkk bi xaaj bépp ñu bari ay lesbienne lañ. du phénomène réewande la xale yi ñoo réew. jigéen ak jigéen xale yi ñoo réew. ma wax la ñaari baat man ba ma commencé souligner lesbienne kenn xamul ban kañ la. dama leen a xam seen melokaan seen jëfin ni ñuy defee lu bon moo metti xam damaa xam lesbienne ni ñu mel billah ku ci dugg du ko bàyyi. yow mën nga leen xàmmee bu ñu rombee nii nga ne moom kenn mun leen a xàmmee da ngay gis ku sol tay baas lesbienne la ku sol grand boubou lesbienne la ku sol tubay jean lesbienne la lesbienne moom boo ko toppee ci ay comportement am ay jean des fois ni tagalu def grand boubam yore kurusam di wérd ci lesbienne bu mag la dama lay wax ñaar lesbienne moom kenn du ko comparé ci ay tubay ci ay jean des fois nga gis kilifa goo xam ne day tagalu xale yu ndaw lay wër lesbienne bu mag a mag la lesbienne doo ko comparé ci ay tubay de ay jean de des fois nga gis kilifa boo xam ne bëggul góor jigéen lay bëgg ci àddunaam dama lay wax ñaari baat phénomène boo xam ne phénomène bu bon la phénomène boo xam ne nit ñi xamuñu ko phénomène boo xam ne la barke alxuraanu karim moo gën a dangereux ci lu yàlla bind parce que boo ci xasee ba tëdd ci pour nga génn la ci du yomb. boo xasee ba dugg seen laa ilaha illallah. génn ko du yomb. lu góor mel fukk lu góor mel mën benn ñoom dañ koy mën 60 parce que li ñu koy defee moo metti ay kudduluus ay mbartu lu ne non dama lay wax sérieusement ni ñu koy defee moo ñaaw dama lay wax lesbienne seen xeetu bon ak seen xeetu jëfin bu ñaaw la ñuy wax. kudduluus waaw. ni ñu koy defee moo ñaaw ni ñu koy defee moo bon yow xam nga lesbienne yow ñoom tey si boo fekkee tey fi ñu tëkkee da nga yuuxu. te loolu day dem ba yàq la yow ku jigéen ki. waaye yow fu kudduluus tugg ak fu mbart tugg yow lii dara am la dara lu góor yow dara am la dara. doo ko mën doo sentir te góor doo sentir te dara ni tegi sëy ci biir këram am jëkkër ay doom te xamul lesbienne la jëkkër ji xam loolu ne man sama jabar lesbienne mais mënul tas mënut a def dara damaa jógee seen TV dajeeg benn paa am solo sëñ bi journaliste nga dajeeg benn paa ma ñëw génn ci Alima Ndione waaw ma dama doon seetaan sa émission léegi nii yëkkati 200 000 may ma ne ma damaa seeg sama jabar am ak moom ñeenti doom. waaw. jaay dëgg leen bi ñëwal. damaa seeg sama jabar am ak moom 4 doom. waaw. yàlla def mu nekk lesbienne. ma ne ko mënu ma loo wax ci àddina téere la mënuma koo fase am nañ doom mënuma koo fase dama ko bëgg te xaritam lay seqal chaque jour man ma xam ne xaritam lay seqal. te nii la commencé ma puce la commencé ak seen wax boobu slogan buñ génn ku torox nga rek. waaw mayul ma jigéen bu daan moromu jigéen ku torox nga rek. waaw ak ma puce. billaahi wallaahi wa taalaahi koo gis mu naan ku torox nga rek wax boobu seen slogan. waaw ku torox la rek. giwin la ma puce moom koo xuma laa giwin bu mag yaay giwin yu gën a mag yi parce que giwin doonu lay commencé ci jigéen. adduna baa ngi toj ndax giwin adduna baa ngi yàqu na jigéen des fois nit du dawal otoom jigéen jongoma dawal otoom warul góor jigéen lay wër ci xolam te dañ ciy jooy normal da ngay gis dañ ciy jooy normal i sax ma ne ñoo dàq jënd jigéen ñi kado ñoo dàq jënd góor ñi kado dañuy jënd ay montre or ay oto
jëlal la appartement bu rafet barke alxuraanu karim jigéen na dàq dawal moromu jigéen ci àdduna bu ko bëggee soo leen doxaane daal la li ngay wër laa loolu lay wër ñu ne ma li ngay wër loolu la ñu wër ñun jigéen la ñuy wër nga xam ne lesbienne barke alxuraanu karim boo ci xasee ba tëdd doo ko bàyyi ci àdduna parce que ñoom seen i ñoom lu ñu war a am benn ñoom dañ ciy am 60. bàyyi ko yomb génn ci yomb. fu man diwu génnul kuddu dafay génn loolu doo ko gaaw a doyal te ñun yàlla danoo bind ñun yoruñu lu ne gaañ yoruñu lu rëy suñu borom moo nu jagle lii ñu kuddu yàlla toll booy te xale yi seeni li ñuy defee lu bon moo metti day metti may nodd gi daanu. alors Lich yaa ngi wax lu am solo ci lesbienne bi ak ni mu bëree ci dëkk bi ñu baal nga ko ni parce que loolu am dafa bari dafa bari torop nit a gi dëkk këram jàpp mbindaanam di ko mbindaan ni doo xam ne xamuñu nu ñuy liggéey xamuñu dara jàppee ko ci kër gi di ko tëddee normal te xamu ci dara te lesbienne ci noonu la ñuy commencé kaay ma diw la sa ginnaaw ngay diw ñu lay raayare te buñu xasee ba seex sa fii pour ñu yàbbi ko rey rek moo tax ñu yaan ko dindi te billaahi wallaahi non musuma gis ñu bonee ni ñoom xoolal boo duggee xam ne nit pour nga xam ne moom lesbienne la dugal biir këram nga xool. nan lay mel bu këram. yow daal lay waxtaanee moom rek dugal mel ni ku bàyyi sa daal suuf rondam rek. loo fay fekk ay bagages. soo ma gisee marto wala turel. wala bégu naaw. jàppal ni xamal ni yow moom la. douche seen station yi ñu naan station fort yooyu ñu naan gisoo ñoom. gisoo ñoom bu ñu léegi day xool douche bi gën a fe douche bi sas bi gën a fort rek. bi naan te pression bi. si lañ koy teg. maa xam leen ñoo bon boo ñëwee ana boo ñëwee rek man boo luyee rek ana sa douche toilette bi ana sa toilette bi. soo ñëwee xoolal rek bu loxo jubalee ci sas bi rek. ci kii bi rek fii pression bi rek nee ko luyeetuma la moom nga. parce que bu ñu ko jàppee bu nee tëf bu affaire bi ne tef boo leen laajoon 500 millions dañ koy jënd dañ koy bëgg parce que xam naa ne liñ bëgg. loolu day def effet loolu. bu dee lii la ñuy jàppee xale yi. dinañ jàpp ñu bëree bëri te lesbienne yal na ci yàlla musal boo ci xasee ba tëdd pour amul kenn ku lay ñaanal ci sëriñ pour nga bàyyi ko nit mënu laa ñaanal parce que sa bànneex bi nga war a am benn moom ngay am 60. parce que ñoom liñ ciy defa bon ay kuduluus ay mbattu ay bégu naanaaw lu ne lañ koy defee lu bon kon tey na ci état bi jug na ci policier yi jug kër goo dugg bu bëri jigéen xoolal rondalam wala nga xool suufu këram wala nga xool wala booy ramasser jigéen ngeen xool saagam bu billaahi bu ci kii nekkee tournevis te ñu naan dañuy wut sunu buntu bee faareek wala sunu buntu bi moo natt ubbeekoo wala nga wut matto nee ko yow lesbienne bi manga seen lool nit ñi lu ne la ñuy yor si bu ñuy génn di seeti seen far yi jigéen ñi lu ne la ñuy gànnoo lu ne la ñuy woo seen saagi ay turel bu dëggee yow lan nga wax yow turel loo xam lu ñuy raax ñu nga xam ne ñun nit ñu yàlla bindee nii la ñu toll ñun lu ñu toll moo tax des fois nga nekk ak jigéen xoola muy yuuxu naan foncé bébé s'il te plaît gaañoo ko day fen gaañoo kenn des fois ñu def genre xoola des fois ñu def genre des fois bala ñoo pour nga xam ne duñ ay nit gémmiñ dëgg des fois nga nekk ak moom léegi nee na yow da nga koo pénétrer da nga koo rey mu naan bébé s'il te plaît foncé putain de merde te lu la yàq ay foog nii day fen laaloo ci moom dara lu kudulu dugg mbarto dara pour pénétrer du yomb na ci àdduna bi jug kii ñu jàpp nag xale la kii ñu jàpp yéene ko jàppalu yéene ko génne yéene ko wane ba nit ñi xam ko man leeruma lu ñu ko jàppee parce que wóoruma ku nekkee gi wax sa version ku nekkee gi wax li nga xalaat man yal na ko yàlla génnee tuumaam gi yal na ko yàlla génnee parce que jigéen la xale la liggéey laa ko xamee moom laa ko gisee tey caabi fii da ko ginnaaw yal na ko yàlla génne yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla may bu génnee ci lii ay mbokkam récupéré ko Dakar day yàq xale Dakar day tas xale Dakar day yàq réew moom it yéen ñi tamit ay mbokkam ngeen wàññi ko internet moo yàq ñu bari internet mooy jaxase àddina
parce que ñoom seen liggéey leen yor boo xasee ba génn ñu may la 100000 def ko sa bopp influenceur te influenceur sa bopp yow yaa ngi reylu sa bopp internet dafa doy waar yal na yàlla def jàmm jaajëf kontaan nañu lis maa la gën a kontaan yal na yàlla sutura yal na yàlla xéwal ñu def ñaan la ilaha illallah sayyiduna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wala a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas di ñaanal Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal di ñaanal li tax ma koy ñaanal mooy lan dafa tool di dafa teel a doon jirim la baayoo jirim la yaayoo tey boo nekkee ndaw nekk ci ab réew ba nga ñëw indi woo dara yoroo dara yàlla di la suturaal ku nekk bañkat ku bëgg nit ku mën a sonn ci nit ku yërëm nit nee naa ko yow bul sonn bul tiit parce que nee naa ñaan waajur soo génne àddina day gën a dal bu dee tere nga sa waajur ba mu nekkee ci àddina dafa teral waajuram ba waajuram génn àddina kon tey jom mën naa def émission te du ma ko tudd di nuyu Aline Fall mooy suñu DG ñu ñëpp Aline Fall doomu nday Philippe Aline Fall maa ngi lay nuyu nit ku bëri yërmande la nit ku baax la nit ku xam àddina la nit ku dal la nit ku nu bëgg la Fall yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla suturaal la yal na yàlla bàyyi sa njaboot di nuyu Alaaji Mbay Dogo jaajëf Alaaji Mbay